asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk internet yi bàyyi xel seen site bu mag bi di ASG tey jii di dimanche yemook le 17 septembre 2022 Baye Fall yi ji kuréel bi nga xam ni ñooy sàmm wormay Touba amaloon tey seen réunion d'évaluation fii ci Jannatul Maxwa di kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall. ci bile réunion nag ñu amal liggéey bu am solo maanaam ji évaluer weer wi ñu génn ginnaaw bi leen xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxe ndigal ci sàmm wormay Touba lépp loo xam ni lu sëriñ bi bañ ci dëkkam bi ñu taxaw ci temm fexe ba lépp lu bon jóge fi tey ji nag ñu amaloon bilan bu am solo. lu jëm ci wàllum sinébar ñu jàpp ci ay nit ñoo xam ni dañ ko yoroon ci dëkk bu sell bii di Touba ñu jàpp ci lim bu takku lu jëm ci colin loo xam ne méngoowut ak dëkk bi moom it amal nañ ci liggéey bu macha allah. ginnaaw lii di colin bi itam lu jëm ci góor ñi ñu fi doon aaye lépp luy kap ñu gis liggéey bu am solo biñ ci amal muy image yi ngeen jàkkaarloo. ginnaaw loolu itam lépp lu jëm ci wàllum football nga xam ni sëriñ bi la ko tare fii ci dëkkam bi ñu gis li mu bal yu baree yoo xam ni Baye Fall jàpp nañ ko ak lu jëm ci lépp luy jox karaw maanaam mèche moom itam amal nañ ci bilan bu am solo. léegi nag bile liggéey nag di liggéey bu nosu ñu tënk ko ci anam yu wóor la lépp loo xam ni sëriñ bi da koy tere ci dëkkam bi képp ku ci jàpp dana la teg ci loxo yoon. kon mbokk yi lii la ñu indiwoon tey ci xibaar fii ci seen site bu mag bi di ASG production l'information en temps réel wala boog xibaar ci tànn